a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. mbokk yi yéen nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen télévision bii di Somo TV noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay yi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ku ci nekk rek noo ngi lay siyaare te di la ñaanal jàmm ci barki Seexul Xaddim yaaram bi. mbokk yi tey ñoo ngi ci Géejawaay Gunaas ngeen ànd ak seen xarit seen soppe Serigne Ndiaga Sougou ci émission bu am solo bi di jotaayu murit. tey ñu ngi Gunaas ànd ak daayira boo xamante ni mooy Mafatihul Bisri ak wa Matlabul Fawzeyni ñu fekk leen fii ci Géejawaay Madina Gunaas fas yéene waxtaan ak ñoom lu bari ci daayira yi ndax boo xoolee bari na njaboot yi nga xamante ni ay tuut tànk lan ñu namatal leen ci liggéey Sëñ Tuubaa bu ci kanamee incha allahu rabbi dinañ waxtaan ak jëwriñ ji mu leeral nu ndax daayira yi ab daara la tuut tànk yi war na ni jàng alxuraan soxna yi war na ni xam seen farata lépp rek day jëmaat ci sëriñ bi ndax Sëñ Tuubaa géej la ku nekk ak ni ngi ciy sóoboo daara yi bari na lool nag ñuy ànd di liggéey Sëñ Tuubaa incha allahu rabbi lépp loo xamante ni ruus na fi rek dina leen ko faral ngeen ànd ak seen soppe seen xarit seen ndongo Ndiaga Sougou ci jotaayu murit nan ma topp incha allahu rabbi waxtaan wu am solo dina def am léegi incha allah jërë ngeen jëf. midaaji wa axlaami liman yama kama seytaan awal jala wal xama midaaji wa axlaami liman yama kama seytaan awal képp ko xam ne am membre ci daayira bi ñu ngi lay delluwaat di la siyaar bu baax waaye ginnaaw bi ñu sant góor yàlla yëpp ñu ngi santaat soxna yi bu baax a baax a baax di leen soññaat bu baax a baax ci liggéey bi ndax ko ne xam ne ñoom ay jàmbaar lañu waaye nag waaye loo ci doon góor rek ak loolu la ci ne waa ko ma rek maanaam soññe ba du mën a ñàkk. kon xam naa ne soññe bi dañ koy commencé ci suñu bopp ñi njiit waaye di soññu membre yëpp ñu gën a takkawal bu baax a baax ci liggéey bi di ci soññantewaat bu baax a baax a baax ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne nii mooy sarti daayira bi surtout loolu ndax boo doon membre ci daayira bi ñëw jóg ñu wax la li nga xam ne mooy sarti liggéey bi na nga ci góorgóorlu baax a baax a baax jëfe ko ni nga xam ne noonu leen la ko digtali kon nañuy fexe li nga xam ne mooy heure bi ñu gën a sàmmonteeg moom bu baax a baax a baax ñu gën a góorgóorluwaat ci li nga xam ne ni maanaam mooy sart ni ma leen ko waxee heure bi ñu sàmmonteeg moom bu baax a baax a baax di teel a ñëw ci heure bi di mën a woy liggéey bi mën a teel a tënk su ko defee kenn ku nekk mën a daal di delloowaat ci sa màkkaan ndax am na ñoo xam ne fii dëkk sori na tey comme daayira bi ay soxna da cee nekk ñu deen bàyyi xel bu baax a baax nga xam ne guddee googu doonul li gën kon nañuy teel a teew di mën a teel a tënk ñoo ngi soññoor bu baax a baax ci loolu nga xam ne mooy wàllu heure bi di soññante ci li nga xam ne nii moo di wàllu addiya yi nga xam ne mooy Serigne Abdou Lahad Thiaw mi nga xam ne altine bu bopp mooy ñëw sukk ci sa kanamu laaj addiya ji nga góorgóorlu ci loolu ndax ku ne xam na ne kat
joxe metti na waaye laaj ko gën a metti lool moo ko gën a metti foofu kon nañu góorgóorluwaat ci li nga xam ne ni maanaam mooy addiya bi altine bu jot góor yàlla yi ñu laaj ku nekk ñeent fukki dërëm soxna yi altine bu jot nga joxe ñaar fukki dërëm altine ba altine nag nañ koy jaayante ngeen dem joxe addiya yooyu ndax addiya kii moom ko gudd Serigne Touba waaw Serigne Touba mi nga xam ne ni maanaam lépp moom la ñu day addiya yooyu ku fi nekk Serigne Touba ñu di ko yóbbu kon nañu góorgóorluwaat ci li nga xam ne mooy addiya yi di soññante ci li nga xam ne maanaam mooy wàllu fene mooy Serigne Abdoulaye Ndaw mi ngi nii toog yor karne bi nee na mi ngi soññe war bu baax a baax weeru dee téeméeri dërëm la kon nag dama nga xam ne moom laa leen ko doon leeral leen ku di membre ci daayira bi ñu ngi lay leeral li nga xam ne mooy wàllu addiya yi ak li nga xam ne mooy wàllu weeru dee bi téeméer ñu tuddee ko social loolu noonu kenn ku ci nekk wax naa ne la su fekkee ne jotuloo ci at mi dara ba at mi jeex na nga jàpp ne sa addiya 200 yi ñuy laaj ak téeméer weeru dee bi lépp day nekk 15600 ñeent fii ñu laaj par altine bu nekk boo ko xoolee ba at mi jeex 9600 la 9400 la waaw 10400 waaw 10400 ak 6000 pour weeru dee yi mu nekk 16600 waaw 16400 kon noonu toujours ñu ngi ciy wéy di ci soññe rek ñi nga xam ne dugal nañ secrétaire Cheikh Abdou Thiaw dina koy fam ko daa defee rek bind reçu yi jox leen ko ñu xam ne kenn ku ne dugalal nga lii dese nga lii nga daal di jaayante mottali ko rek ngir jëmi Serigne Touba kon ñoo nañ ci soññantewaat ci liggéey bi noonu ñu gën cee góorgóorlu ñu ngi ciy soññu bokki taalibe yépp nag te xam ne maanaam daara ji ni ñu ko waxan rek daara ji moom ñi ngi ci waaye liggéey bi yëggagul ñu ngi ciy defar soññ bu baax a baax defoon nañ li nga xam ne maanaam mooy wàlloog sas yi ñu jaayante waat képp ku di membre rek te nga mën ko nga joxe njëgu saako ciment muy 3000 soxna yi wax nañ ne soxna bu nekk na joxe 2000 francs koo xam ne mën ngaa jaayante joxe 3000 yi nga joxe ko ndax kenn ku nekk bëggoo ñu mën la ci wàllu sëriñ bi kon ñoo leen ciy soññaat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy wàllu daara ji yëggagul ñi ngi wéyal tamit li nga xam ne nii maanaam mooy li nga xam ne moom la ci doon sabab muy wàllu njàng mi suñ borom dogal na que ni ki nga xam ne moo fi nekk di Serigne Ousmane mi ngi dox bu baax a baax ci wàllu tuutànk yi di leen jàngal ak di leen nafarloo ci xasida yi ba ñu ngi kuréel ba gis nga wax dëgg yàlla tuutànk yi toit fakal la kuréel yi nii kuréel fii am na solo kon ñu ngi soññaan tamit képp koo xam ne yaa ngi ci gox bi te bëgg sa doom jàngi daara ji moom mi ngi fii daara yi gox bi rek la kon ñu ngi ciy soññante war bu baax a baax muy soxna yi ak góor yàlla yëpp ku bëgg a jàng rek incha allah rabbi xam naa si eso yi daa ñëwagul waaye bu ñëwoon dina ci mën a jottaliwaat ay kàddu waaye xam naa su ko defee rek ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax ndax soo gisee maanaam yi jox ko kaay gi day mel ni moom porte parole bi daa mel ni dafa xaw a tardé waaye daa mel ni yegsi na xam naa dañ doon jàllale kàddu yooyu rek su ko defee jàll si rek. waa jëwriñ tamit bëggoon na loo xam ne muusi daayira bi ñu ngi jàpp ci neexu daayira bi ndax loolu sëñ bi lu am solo la xam nga yar sa mbir ba mu baax ab waaye ñëw jël ko sëñ bi loolu day doy waar lool ndax ñi ngi saytu seen biir. waaw loolu de moom li nga wax moom lu wér la moom. waaw ndax maanaam boo jëlee saw yëg di ko yafal ba mu suur. nit ñëw ne ko too ñett. ak a métti wax dëgg yàlla day métti lool. moo tax nag loolu nga wax noonu. am na solo lool ba nga xam ne nii bëgg naa ko lool ba toujours maa ngi sonn maanaam ñi nga xam ne ñooy bokk taalibe yi ndax comme dañoo ànd liggéey sëñ Touba yaakaar naa ne suñ nga xam ne soxna yi jaxasoo naa ñi liggéey sëriñ bi su ma seen góor yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ñu mën a tagg ci soxna yi nga xam ne ñoo nekk ñu liggéey bi. te jëwriñ doguma la waaye soxna yi dañuy jàmbaar lool ci liggéey sëñ Touba bi ay jàmbaar la lool wax dëgg yàlla day baax ñu am murit waaw ndax li ñu bëgg yëpp ñu tàggatal leen sëriñ bi mu mën a ne. waaw rawatina sax suñu soxnaay daayira bi waaw ndax ñoom dañ naan jigéen gu mën góor waaye ci li ma ko mën a takkal ay jàmbaar lañu yoo xam ne nii fuñ teg suñ tànk rek ñu ngi ko teg suñ ginnaaw topp liggéey bi ay jàmbaar rek yoo xam ne nii su ma seen daal maanaam jëriñ duñ ngeen daayira bi daal waaw ndax seen pëseef
ak seen njàmbaar wax dëgg yàlla tax na sama seen duñ génn daayira bi dañuy àndaat daal ci liggéey bi gën a takku ngir ñu gën a leen mottali seen diine baax a baax. yow loolu est-ce que yaa ngi ciy dox. waaw maa ngi ciy dox. yaa ngi ci def jéego. waaw ndax maa ngi ciy waxtaan ak gars yi toujours di leen daal su ma sañoon tous koo bëgg nga yeggee ma ko man jëwriñ. waaw ci fulla ak fayda nag. ma sol sama dàll dox ko ndax sama daayira bi bëgguma ci jaaxaan. dëgg la bañ naa ko ba sax maanaam ñun du jóg ñaan sax góor ak jigéen taxaw di wax waaw loolu dama koy défendre ci daayira yi lu am solo la. waaw koo ko bëgg daal tamit ci lu am fulla ak fayda doo xam ma sol sama daal lépp dox ko bu mënee nekk jox ko ci farata man loolu mooy sama idée te noonu laa ko bëggee waaw loolu daal la ko bëggee. waaw yaakaar naa ni ndigal li Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké joxe ci université bi. waaw loolu fu ngeen ci toll ci àddee jooju ñuy laaj. waaw alhamdulilah loolu ñu ngi ci santaat Serigne Touba bu baax a baax ndax loolu mel ni ñun donge ñun la ñuy dimbali ndax ku nekk xam na ne ñoom mën nañu ko su fekkente ne ñoom kese la su leen neexee ñu xëy def ko te duñ ko yëgal kenn waaye bëgg ñoo dimbal moo waral ñu siiwal ko ba ñun donge ñu jot ci war ci suñu ñàkk ñun nag ñoo ngi ci def suñu kamtalaay kattan ñoo ngi ci soññante ci wàllu addu yi lu ñu am insha allahu rabi fas ku yéene dajale yóbbu ko ci liggéey boobu ñu defal ko ci bu neexee yàlla sëñ Touba. yéen at mu jot yéen a ngi yóbbu seen kees Touba. waa ñu ngi yóbbu suñ kees. waaw ndax jamono yi ñu ngi ci wàccaay wi. waaw bu neexee yàlla suñu borom. ci yàlla yóbbu ak jàmm. waaw ñu ngi ci wàccaay pour yóbbu kees gi. incha allah rabbi loolu ñu ngi ciy waxtaan jamono yi. fas yéene incha allah rabbi daal ci ay fan yu néew rek nañ ci waxtaan pour yóbbu kees gi addi ji mën a dem ci sëñ bi bu soobee sëñ Touba. at ngeen jooju mën nañ koo xama xam nga nag man dama xaw a soof ak yooyu. waaye murid dañoo bëgg xaalis sëñ bi. waaw waaye dañoo bëgg xaalis waaye ñun lu ñu am sëñ Touba ko moom. wax nga dëgg de bale sa buri sëñ Mbàkke Maram. ñun waru ñoom lenn luy bëgg lu sëñ Touba. dëgg la lu ci suñ poos sëñ Touba ko moom. dëgg la kon lu ñu am rek nañ ko sëñ Touba mooy suñu njëriñ tey di suñu njëriñ ëllëg waaw kees gi nag xam naa moom ñu ngi ciy gën a góorgóorlu daal xam naa ne moom addiya ji moom daal tool fakkaala li sëñ Mbaye Jaxate wax rek sëriñ bi yaa yeewu yaa mën a yeewu asgor ba dootu fa jug teraanga nga yeewee asgor pinti panta nga ma cey mooy lii rek jëriñ yaa ngi may jaajji waat de waaw yàlla soo fan gudd barke amin barke Seexul Xadim maanaam daayira bi sëriñ Saaliwu leen ko tuddee waaw bis bi sëñ Tuubaa di leen tuddee Matlabul Bichri Mafatihul Bichri loolu boo ko fàttalikoo nan lay def sa xol maanaam dama ci am mbégte ak kontaante lool ndax Bichri dafa rëy lool xëy na nag lii ndax yaakaar naa daayira bi nga xam ne sëñ borom dogal ñu dem di ko sabal ci sëni bi jëm yi nga xam ne maanaam yebalal leen ñuy dem maanaam di wuti tur daayira bi sëñ borom dafa dogal kiroog ñu yor xasida yi nga xam ne mooy xasida ak Mafatihul Bichri di ko durus ñu yàgg rek sëriñ bi dippee ñu Mafatihul Bichri man daal dama am mbégte boo xam ne nii maanaam Serigne Saliou yaa suñu borom yokk leen daal laay ñaan barke Seexul Xadiim bàyyi Serigne Cheikh bàyyi sëñ Moustapha Saliou barke sëñ Touba loolu sëñ bi yéeme na lool wallahi asim yéem gi mu yéem sax mu ne su koo tudd waaye nag lépp sëñ Touba la rek waaye lépp sëñ Touba la rek ñun daal am nañ ci mbégte lool ak kontaante waaw di santaat sëñ Touba fu ñu toll nag jërëjëf waaw ñu ngi santaat sëñ Touba fu ñu toll waaw yéen daal ñu ñaanal baax a baax ci liggéey bi doxee ñu ciy dox ndax te daayira bi sëñ Touba rek a ci ne daayira bi sëñ Touba rek a ci ne ñi ci dox ñi nga xam ne sëñ Touba rek a ci ne kon yàlla na sëriñ bi téyel tànk yi ban yeggal ko fi ñu ko bëgg yeggale barke Seexul Xadiim amiin mu mel ni temps bi xoj nanu ndeysaan tey jëwriñ lan ngay wax ci Somo TV ñëw defal leen surprise ci émission bi di jotaay murit mu lu am solo lan ngay wax ci émission bi bi jëwriñ maa ngi am mbégte ak kontaante ci teewaay bi nga xam ne ñëw ngeen teew ko ci suñu biir tey jii defal ñu émission bu am solo bii nga xam ne mënoon nañoo jafe lool te ngeen yombal ñu ko lool wax dëgg yàlla am ñu seen ak fay man daal damay ñaan ci darajaay Serigne Touba la commencé ca bopp ba ca kilifa ga ba ci ki ci gën a suufee yàlla na Serigne Touba yokk seen i xéwal tere bi fu mu bëgg ñu yegg fa yàlla na ko Serigne bi téye eggale ko fa ci barke Cheikhna Ahmadou Khadim yow mi nga xam ne nag yaay wax kaay gi jàkkaarloog man maa ñaan ci darajaay Serigne Touba suñ borom yokk say xéwal baax a baax te ngeen ñaanal ñu ko ñun tamit ba liggéey bii fi ñu bëgg ñu yegg fa rek Serigne Touba defal ñu kaw seen jot mu yegg fa barke Cheikhul Khadim bëgg nañu kontaan nañu barke Cheikhul Khadim yàlla taxawaay bi yàgg rafet na lool waaw di sant Baye Mor bu baax mi ànd ak yéen ci liggéey bi waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax tey ci ngóor la ma woo yëgal ma ko waaye damaa xam ne rek
mbiram sëriñ bi li nga wax ne du am tànk ginnaaw yee kanam lay am kese damaa xam ne su ma jàkkaarloo yéen rek kese sëriñ bi defar lépp mat loolu rek laa ko jàppee jërëjëf jëriñ waaw jërëjëf jëriñ Baye Ablaye Diouf mu ngi noonu dégg ngeen wax dëgg yàlla sunu jëriñ Baye Ablaye Diouf waxtaan wa am solo wi nu waxtaan ak moom fii ci Géejawaay Medina Gounass ñu fekk fi daayira Mafatihul Bichri wa Matlabul Fawzayni muy daayira bu am solo wax dëgg yàlla gis ngeen mbooloo mi ñëpp ñëw ñii tim seen alxuraan ñii tim seen xasaayit di ko durus wax naa ko léegi lii rek sëñ Touba bëgg boo xoolee ñëpp ay ndaw lan waaye sëñ Touba rek a leen ñor barki Seexul Xadiim ngi ñaan yàlla daayira bi yàlla na bokk ci daayira yi sëriñ Touba liggéeyloo ëllëg barki Seexul Xadiim suñu xol sedd na baax a baax a baax waaye mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen émission bii ci jotaayu murit ngeen ci ànd ak seen xarit seen soppe sëñ Ndiaga Sougou duñ leen bàyyi du ñàkk ñu am élément yoo xamante ni dinañ leen jël waxtaan ak ñoom ci daayira bi ci am solo gum am solo liggéey bi jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allah. jërëjëf mbokk yi ñu leen ko waxee woon léegi rek ñoo ngi ak jëwriñ sëñ Abdou Thiaw mi nga xam ne mooy secrétaire général Mafatihul Bichri wa Matlabul Fawzayni sëñ Abdou Thiaw maa ngi lay nuyu te di la siyaare te di la jox sa wàccuwaay ma bàyyi la nga nuyoog soppe yi nuy seetaan. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di fekk bi ngeen ñu fekk tey ci suñu daara ji di Matlabul Fawzayni Mafatihul Bichri leen di sant di ñaanal xalifa général démb te ñun dafa am ak ñu borom yàggal ko lool ci yoon dem naa lépp mu yëgal si jàmm sax dama ko mbooleem xalifa sëñ Tuubaa fi ci kaw suuf ci cheikh yeeg ñëpp bàyyi ma kenn jërëjëf dalal bu baax a baax di leen dalal asalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Abdou Thiaw ci nuyoo bu am solo boobu mu mel ni yaay secrétaire général yow yaay secrétaire général ñaari daayira yëpp wala benn daayira bi rek. benn daayira la maanaam di ko indi ñaari daayira mooy. waaw. daayira bi ci Matlabul Fawzayni ci la jógee. waaw Matlabul Fawzayni mooy ndey ja. waaw moom mooy ndeyu daayira bi daal. tey. waaye suñu borom dogal. ñu dox bu jëmi jamono. yaatal liggéey bi. dëgg la. génn ci daal Mafatihul Bichri bi. ndeysaan suñu borom dogal nag comme que xool yi yëpp dañoo lëkkaloo. dañu bokk bés yi ñuy organiser muy Laylatul Qadr ak gàmmu ñu bokk di ko boole di ko organiser fii ci biir diggante ñaari koñ yi diggante CFA ak Sandiko ak Gounass bi ñu ne daal nañ boole ñaari daayira yi daal dina bokk ci li nga xam dina jëmmal liggéey bi dem liggéeyal Sëñ Tuubaa kese la waaye bokk na ci li gën a sabab liggéey bi li gën a tax bu daayira bi tamit bokk na ci li ko gën a may doole bokk na ci li ko gën a may doole bokk na ci ni nga xamante ne Sëñ Tuubaa kese lay liggéeyal du waa kër diw ñoom ñoo gàddu liggéey du waa kër diw ñoom ñoo gàddu waaye Sëñ Tuubaa kese am kees gi daal Sëñ Tuubaa rek ngeen koy jox. Tuubaa kese lañ koy liggéey ki fi toogal Sëñ Tuubaa moom ngeen koy jox moom lañ koy jox ndeysaan ko fi toogal moom lañ koy jox at mu jot dañuy dajale ci koppar dinañ fexe ba yóbbul ko fi toogal siyaare ko jox ko suñu addiya ñëwaat takkat suñu dig delluwaat ci liggéey bi dem am nañ ne du jeex dëgg la sëñ Abdou mu mel ni yow yaay secrétaire bi yaay laaj wàllu koppar geeg yooyu waa sëñ bi yooyu doo ci am jafe-jafe ak dëkk bi ni mu dëgg rek yooyu gars yi ñu ngi joxe addiya mënu cee ñàkk xam nañ ne ku joxewul doo mën a jot dëgg la ku joxewul doo mën a jot te foore nañ ci mag yi ñu wax ne bu ñu toogaan jëmmi jamono mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa bu ñu toogee ba seen alal ñu liggéey ba pare te tegul ci loxoy sëñ bi jàpp nañu lewagul ci ñoom dëgg la bokk na ci ku mel ni maam Thierno borom Daaru Muxti wax nañ ne daawul sax tey impôt jàppoon na li mu yoroon Sëñ Tuubaa ko moom dëgg la kon loolu misaal la woon ci ñun ñu jàpp na ñun li ñuy liggéey dafa doon loo xamante balaa moo lew ci ñun ñu dindi ci waxtati ci dindi ci lu mu métti métti ñu dindi teg ci loxoy Sëñ Tuubaa ba pare doog koo jëfandikoo mu doon lu dagan ci ñun foofu lañ toll. waaw sëñ Abdou nga xam ne jamono ji ni mu métteeg yooyu ak xaalis ni mu doyee waar ba mosoo cee am benn jafe-jafe ak xaalis bi boo ko jotee banque nga koy yóbbu wala yaa koy dencal sa bopp. déedéet du ma ko dencal sama bopp dañu am trésorier. dañu am trésorier ci biir daay bi ku tudd Séni Ngom. waaw mu ngi ci biir kuréel bi. mu dogal mu ngi ci biir kuréel gi. dëgg la bu ñu dajale li ñuy dajale chaque lundi. dañ koy boole. jox ko mu yóbbu ko ca kees. fa lañ koy def bu at mi jot. bu at mi bu jotee ñu dajale lépp koofar gi ni mu toll ñu génne ko lim ko. boole ko ni mu toll ginnaaw dépense yi ñuy def fii parce que dañu am sous kees boo xamante ne
ci la ñuy doxale daayira bi fonctionnement daayira bi ci la bokk dëgg la foofu lañ koy génne bokkul ak li nga xam mooy keesu ki fi toogal sëñ Touba léegi nag bu ñu jëmee ba jëmi jamono ba nga xamante ne toll nañ ci diggu at mi da ci ëpp ci mois d'avril bi lañ koy yóbbu ko ki fi toogal sëñ Touba ndeysaan noonu daal la ñu koy faral di dox loolu am na solo waaye ñu gis bëri na mbooloo yi nga xam ne ñu ngi daayira fii ci Ndakaaru ak biti Ndakaaru waaye dañuy faral di gis ñi di nduróoleeg def ay xeetu déguisement ak yooyu loolu lu waral amoon ni déguisement yi yaa déguisement yi ñun xalaatu nañ ko waaw soxna yi boo demee côté soxna yi waaw ñoom am nañ ko waaw ñun góor yàlla yi waaw njëkkoon nañ ko am waaw ci njalbeenu daayira bi waaw waaye biñu demee ba jëmmi jamono waaw lañ xam ne buñ amee déguisement waaw ak ñàkk am déguisement yëpp xam nañ li ci am solo mooy nekk ci waaru sëñ Tuubaa bi kese di ci béy gu dëgg ba cag loo ci am yóbbul ko dëgg la lu ci neex nit lu ci naqare nit boo def yaramu nee nit loolu teree liggéeyal sëriñ su ma déggee say kàddu yow daal liggéey sëñ Tuubaa rek a leen ñor waaw loolu kese mooy ñëw tàmbali sëriñ bi yem ci sëriñ bi waaw am ngeen jom de ah moom lañuy jéem de tubaarkàlla lan ngay soññ sa mbokk yi taalibe yi nga xam ne ñoo lay seetaan lan nga leen di soññ li ma leen ci liggéeyal sëriñ bi li ma leen di soññ leen kese boo waxee loolu sama xëy day dem ci porte-parole bi sëñ Mor Ndiaye dama koy wax ne léeg-léeg ñun bu ñu toogee te maanaam jëfuñu ci toolu sëñ bi dañuy mel ni ñoo xam suñu yaram day nagam dëgg la ndeysaan pour maanaam yàlla xam ne pour ñu am dépense sax jàpp nañu fokk ñu liggéeyal sëriñ bi ndeysaan dëgg la waaw bu ñu liggéeyal sëriñ bi rek lépp daal di tijjee sëñ Tuubaa joxe dépense voilà kon ñun foofu lañ ko teg daal mooy sëñ Tuubaa yor lépp voilà jërëjëf foofu lañ ko teg jërëjëf sëñ Abdou ñoo ngi lay kontaane bu baax di la sant di la gërëm ci kàddu yi am solo yi nga fi yëkkati ñoo ngi ñaan si boom defal la jàmm guddal sa fan te wéral la nga àndoon ak seen télévision bii di Somo TV ci waxtaan wu am solo wi mbokk yi gis ngeen waxtaan wu am solo lu ñu waxtaan ak léegi sunu jëwriñ Abdoulahi Diouf waaye ñu ngi toog ak sunu jëwriñ sëñ Abdoulahi Ndaw mu fas yéene moom it waxtaan wu am solo ci daayira yi nga xam ne mooy matlabul mafatixul bisri wa matlabul fawzeyni mu mel ne sëñ Abdoulahi Ndaw yaa ngi bokk ci daayira matlabul fawzeyni noo ngi lay nuyu di la siyaare baax maa ngi lay nuyu di leen siyaar wér sëñ Abdoulahi Ndaw bëgg na noo xam maanaam solo liggéey bi lu sabab ñaari daara yi nga xam ne bokk dëkk ci gox bi waaye booloo seen mbooloo di liggéey sëñ Tuubaa ginnaaw bi ma leen sant di leen gërëm di leen nuyu ñu leen siyaar bu wér waaw daayira bi li ko waral mooy ñaari daayira la woon yoo xam ne dañoo bokkoon nekk di liggéeyal sëñ bi waaw biñu demee ba ci biir gis ni mën nanoo jël seen boole seen bopp gën a mën a liggéeyal sëñ bi dëgg la moo waral ñaari tur yooyu nga dégg waaw moo waral ba faatu bis man la foofu say waaye yëpp benn la parce que ñëpp ñoo bokk gox bi dëkk ci gox bi boo ko liggéey sëñ bi waaw mu mel ne daayira bi bëri na tout tànk lool tey mën na ne seen jëwriñ ngeen seen kilifa ngeen itam tey ban yëg-yëg ngay am boo ñëwee ci daayira bi gis tout tànk yi ñi yor seen xasaayit ñi yor seen alxuraan di ko durus ban yëg-yëg ngay am waaw yëg-yëg yi ma ci am moom yëg-yëg bu am solo la parce que tout tànk yi ay tout tànk yu jàmbaare lañ li ngi leen di gisee nii daayira jotee dañuy teew am nañ fi ñuy répété tamit ca daara ja bu heure répété jotee dañuy dem répété maanaam ñu ànd ak seen jëwriñ ji leen nga xam moo leen di jàppale ci loolu muy sëñ Ousmane moom it mu doon mu am solo ci loolu tamit wax dëgg fa yàlla tout tànk yi ay jàmbaar lañ ci liggéey bi loolu dëgg la mu mel ne élection yi ñëw na waaw te ay jëwriñ ngeen te mën naa ne tout tànk yëpp yéen la ñuy déglu tey ban conseil ngeen di jox ñi nga xam ne ñooy jeune réew mi rawatina ñi nekk ci daayira di liggéeyal Sëñ Tuubaa ban conseil nga leen di jox waaw conseil bi ñu la jox mooy ñoo xam rek am na maanaam koo xam da ngay yëngu ci mbirum sëñ bi moom li war ci yow mooy tekk ak teey rek dëgg la waaw tekk ak teey moo war ci yow dëgg la dëgg la waaw maanaam ay dugg ak génn yi warul dëgg la li nga war a nekk yow mooy liggéeyal sëñ bi rek dëgg la dëgg la maanaam ay affaire élection yi moom maanaam ñun ñi nga xamante ni ci mbirum sëñ bi lañ féete ñu dëgg la maanaam doonu suñu élection mooy daal bu heure wote ji daal ñu dem wote ji daal dëgg la ñëw toogaat dëgg la am na solo sëñ Abdoulahi Ndaw suñu xol sedd na bu baax a baax a baax a baax sëñ Touba rek sëñ Touba képp buñ déggee say kàddu mooy lool rek sëñ Touba rek tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi sëñ Abdoulahi Ndaw ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan su moom defal la jàmm ñaan daayira bi yàlla na bokk ci daayira yi sëñ Touba liggéey loo ba liggéey mbokk yi ni leen ko waxee woon léegi rek ni ngeen ñu topp seen télévision bi di Somo TV incha allah ñu dalal beneen jëwriñ ci liggéey bi incha allah rabbi
mbokk yi gis ngeen waxtaan wu am solo minu sekk ak léegi sunu jëwriñ ak ñenn ñi nga xam ne membre lañ ci daayira bi ci góor yàlla yi waaye nag ñoo ngi nii ci soxna yi ànd seeg soxna Khady Sène di kenn ci membre yu daayira bi soxna Khady Sène ñoo ngi lay nuyu bu baax. ñu ziar bu wér maa ngi ci jàmm bu baax. ci daayira ma faatul bis yi wa Matlabul Fawzeyni nga bokk. waaw baa yaa ngi ci góorgóorlu bu baax. tey ñu bëggoon noo xam liggéey bi nan lay doxee ci daayira bi. liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax. yéen a ngi joxe addiye. waaw ñu ngi joxe addiye bu baax kay. est-ce que yéen a ngi ñëw heure daayira. man wax dëgg yàlla respecté naa ko dëgg yàlla. respecté naa ko nga wax de. daa am ñu ko respecté wul fii ci soxna yi. déedéet du pas respecté xanaa dañoo xaw a ñàkk Pastef rek. léegi yow lan nga leen di soññee ba nu am Pastef di teel a ñëw ndax nag daayira heure da cee baax. wax nga dëgg su ma sañoon man ñuy teel a ñëw daayira da bàyyi wiir bi ñuy seetaan wax dëgg yàlla ndax wax dëgg yàlla di liggéeyal sëñ bi kat nag di toog di seetaan wiir bi dafa àndut wax dëgg yàlla su fekkee yaa ngi liggéeyal sëñ bi àndut kat. kon su ma déggee seen wax daayira bi leen di layam ku ne xam na ni am na benn film buy daw ci télé bi ñu bëri ci mbooloo mi kon dañuy seetaan loolu pare bëgg ñëw daayira. waaw loolu noonu ci boppam lañ dañ koy teg ci suuf ñëw di liggéeyal sëñ bi ndax moo ñu fi tax a toog ginnaaw yàlla wax dëgg yàlla nag man moom daayira bi teg naa ko foo xayte nii fa ma ko teg wax dëgg yàlla sooy ndax man lii may def nii dama cee dëgg man daayira dama koo yàgg a bëgg avant ma ciy bokk dama koo yàgg a bëgg wax dëgg yàlla. est-ce que daayira bi ñu ngi leen ci jàngal seen i farata ak yooyu. waaw yéen a ngi jàng xasaay. waaw tey jii su ma bëggoon a xam ban xasaayat nga mokkal ba mu mën a taril. déedéet man moom wax dëgg yàlla mokkalaguma maa ngi ci jawartu waaye jawartu bi àggagut. góorgóorlu jéem a sëñ Tuubaa amul morom dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom lañ fi jël ci soxna yi nee na ñuy góorgóorlu bu baax ci xasaayat yi di góorgóorlu bu baax ci seen diine. waaw loolu rek la sëñ Tuubaa bëggoon nañ ndaw ñëpp jàngi alxuraan ndax loolooy sabab daara kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a àndal seen télévision bii di Somo TV lii lañ leen indiloon fii ci Géejawaay Wakhinane Nimzatt noonu la fii mooy Wakhinane Nimzatt ah Gunaas yow xamoo sa fi nga dëkk kon mbokk yi li leen indi woon ci Gunaas jërë ngeen jëf ngeen àndoon ak seen xarit seen soppe Serigne Ndiaga Sougou ci émission bu am solo bii di jotaayu murit ñu dem ba beneen yoon ba beneen jotaay incha allahu rabbi jërë ngeen jëf mu àndoon ak seen caméraman Serigne Diop Fall mu ñaawat mi di ñaan su moom defal ko jàmm defal ko tawfeex te guddal fanam ba lépp loo xam ne yéen la ko liggéey Serigne Touba rek su moom defal ko jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moo romantewul jërë ngeen jëf النصر والمنتزم ولا يزال منهما هو إله هو سماء بل سماء بلا أمان وقد كفاني الكمال فكان لي وكرما وكانني بالأبدال وغداني تكرما لغناني ذكر الله إليه بالخلق يسرني نعم أجيب الأماني وفهما علمني رب القلوب ليتفادى من حالي قبله بي القلوب وسنني معه
Mali
للأيام والنسيوى أمر الأمور ومن mbokk yi jërë ngeen jëf dégg ngeen waxtaan wu am solo ñu nu sekk ak suñu soxna yi ci waxtaan wu am solo ñu ngi nii toog ak sëñ Fallou ak sëñ Maam Cheikh Mbaye sëñ Fallou noo ngi lay ziar bu baax te da la jox sa wàccuwaay mbaa yaa ngi ci jàmm baax waaw sëñ Fallou gis nañ njàng mu am solo mu ngeen fi jàng léegi ñu bëggoon a xam ne ndax lii ci daara ñi nga xam ne waa daayira bi ñoo ko taxawal ci ngeen di jàngee xasaayit wala da ngeen a demoon daara ba ñëw. lii nag maanaam da di loo xamante ni ñu naan jàmbaar amul ku ñu dimbal moom kon nekk li ñu nekk ci xasida xëy na dañoo dem bu màgg nekk ci di ci góorgóorlu tàbbi ci daayira bi di ci góorgóorlu ngir jëmmi sëriñ bi ba lépp luñ ci fekk rek maanaam mu fekk ñu si waaye du loo xamante ni dañoo demoon daara ba lekk fa waaw loolu daal moom. njàng mi yéen a ngi ci am programme wala ci daayira bi da ngeen di jànge. waaw njàng mi léeg-léeg ñu ngi ci am programme waaw léeg-léeg tamit ñu am invitation yoo xamante ni dañ koy jox daayira bi ñu ci dem di ko liggéeyal sëriñ bi. loolu am na solo dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom lañ fooyee ci sëñ Fallou ñu tourné ni rek sunu ndeyjoor sëñ Maam Cheikh Mbaye maa ngi lay siyaare te day jox sa wàllu wàccuwaay. maa ngi lay siyaar bu baax ku wax jox la sa wàccuwaay. waaw yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi sant bu baax di ñaan mu yokk. tey lan nga nu mën a indil ci daayira yi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri wa Matlabul Fawzayni. waaw daayira Mafatihul Bichri wa Matlabul Fawzayni xëy na suñu borom dogal na ni ci mën a indi mën naa bari ndax lu mel ne Thiès laay la dañu fay fekk ñun waaye nag comme ni mu demee nii luñ ci cof rek xam naa ne li ci gën a bari mbokk yi wax nañ ko waaye ñu njëkk fi nga xam ne mooy sant bu baax ku tedd ki di ñaanal ñëpp jàmm ñi ci nekk ndax daayira bi nag moom comme ni ngeen ko gisee rek xëy na néew na waaye pas-pas gi yaatu na te yéene ji bari na kon sëriñ bi mën nañu cee defal ndimbal waaye ci door loolu ndimbal loolu tamit ndax ñu sëñ Fall wax sànq rek njàmbaar amul ku ñu dimbalee am waaye nag buñ ca nekkee rek sëriñ bi dinañu dimbali ndax sëriñ bi moom comme amul ñemewul bor dafa am fay te du ba ngoog kon daanaka ñu daal di cay nekk noonu rek te bàyyi te itam lu yëngal ko yëngal ko ëpp doole kon nag bu ñu sëriñ bi yëngalee bañ nekk ci li tamit war nañ xam ne tamit war nañ cee sant sëriñ bi bu baax a baax a baax te gën a yokk suñu laxasaay waaye nag daayira bi moom wax dëgg yàlla liñ ci mën a wax ci bu yàgg ba léegi mën naa bari lool waaye nag luñ ci am rek mu néew mu bari ñu daal di ci kii li nga xam ne nag moom mooy wàllu kuréel gi nag nga xam ne ñun ci lañ féete ñun di ci nabi daanaka ñi ci nekk ñëpp tout tànk ak yeneen kuréel sax juddoo nañ ci waaye nag sëriñ bi nag moom ay mbiram dafa amul frontière day yaatu daanaka bu ci nit nekkee ba génn ci nekkaat ci lee nga xamal ne kooku dimbali ko nga yow waaye tamit moom dimbali waale nga ko waaw moo tax daal ñu ciy nekk te bàyyi ni ñu koy defee nag comme ni sëñ Fall wax tànk rek dañ ci am programme yi ñuy invité dinañ ci nekk tamit li nga xam ne mooy liggéey bi dañ ci am tamit ay bis yoo xam ne xëy na suñu biir la waaye naka noonu waaye nag ñu ngi ci chaque jour ñu ngi ci jéem a def lu kawe suñu jor ci jéem a nam nabi saa su nekk jàpp te bàyyi loolu daal moom lay nekk ci liggéey bi di ci nab nabi daal te ñaan ngeen ñaanal ñu ci yéen ñi waaw ndax yéen ñi tamit ñu ngi leen sant ci biir loolu wér a wér a wér waaw bëggoon nañoo xam ndax yéen di ngeen faral di répété wala da ngeen di daje rek jàng ndax air yi moom léegi bari na waaw ndax mawlud moom sëñ bi daanaka ñu bari léegi doon ko miin ba nga xam ne ñetti murit wala ñeent buñ dajoo rek mën nañu ko def est-ce que di ngeen faral di répété waaw répétition yi moom dañ koy faral di def moom saa su nekk ñaari bis yu ne ci semaine dinañ koy def waaw ñaari bis yu ne ci semaine muy bisu alxamis ci guddi ak dimanche ci suba waaw loolu moom dañ koy faral def répétition ndax li gën a war loolu ngay wax naan maanaam taxu daje boobu di jàng xëy na am na ci ay ñoo xam ne bu ñu leen ay jàngkat lañ bu ñu defoon dinañ ko mën waaye da cee bari ñoo xam ne daanaka ay tout tànk lañ woo matoo ci mbir mi léegi nag ñu ciy laayante biir ak ñoom ci loolu nga xam ne mooy répétition yi waaw répétition yi nag comme noonu ni ko ci njàngu mag ñi rek la ñuy gën a tënku leneen li nga xam ne mooy njàng yi nekk air yi gën léegi nag ñu ciy góorgóorlu tey ñaan sëriñ bi dimbali ñu ci tamit ndax sëriñ bi moom li muy def répété ko day yomb ndax nam ci liggéey suñu borom moo tax boo ci nekkee rek day mel ne dañuy puus kon nag ci loolu lañ nekk ba tax na du ñàkk ñu ci def ay répétition waaw sëñ Maam Cheikh Mbaye kàddu yi am na solo noo ngi ñaan su moom defal la jàmm te guddal sa fan baax a baax li nga yéen liggéey sëñ Tuubaa yëpp su moom defal la ko sëñ Fallou
amiin baagi Seexul Xadiim bëggoon nañoo xam ndax kuréel bi am na kees boo xamante ni da ngay am lu ngeen di laaj di ko ci def wala da ngeen daje noonu rek répété daal dem. waaw kuréel gi am na kees waaye kees gi nag du loo xamante ni ñun ñoo koy dajale di ko laaj di ko ci def waaye da di kees boo xamante ni comme kuréel gi fi muy jàngee rek addi bi nga xamante ni maanaam mbokku taalibe bi ñu koy tàbbal ci liggéey bi loolu la kuréel gi di dajale mooy keesu kuréel gi. du ngeen def ay yeeweeg yooyu jox kii dara jox kee dara da ngeen jël rek def ko ci loolu sëñ bi méttiwu la. waaw métti na kay ñu ngi ci doon def ay waxtaan sax waaye defoon na ci réunion ba doon wax ci wàllu addiya jooju nan lañ ko war a doxalee daal waaye waxtaan boobu nag après mujjee ñu ko woon a tënk. sama classe gi dañuy bëgg bu noppee am lu nu reer ak yooyu boo jëlee addiya def ko ci kees nga defee ni sëñ bi ñu sant Diop duñ la mere. waaw am na ci ñu sant Mbaye moom xam naa ñu sant Mbaye ñu sant Cissé moom ñu ci bëgg jënd mburu bëgg na noo xam tamit murit sëñ Maam Cheikh dégg ngeen jëw léegi di soññu ci heure daayira bi nan ngeen def ak heure daayira bi ak bis bi nga xam ne lundi télé yi daanaka day xat lool ci yi xew jamono ji léegi nan ngeen doxalee heure daayira bi ak tout tànk yi. waaw moom de jamono daa demee noo xam ne dafa xat xëy na waaye nag boo nekkee ci leneen xëy na di ci kaay mu kaayaatu ba bis bi nga xam ne maanaam du mën a tax bis ñaari ci waxtu wala ñetti ci waxtu moom la ñuy beral ngir daayira bi bu boobaa nga jaayante ko rek daal di ñëw teew waaye comme noonu nga wax tamit dafa am solo ndax lu ci nekk heure da ci am solo te lu amul sart baaxul moo tax tout temps que ñoom tamit dañuy teel a ñëw rek buñ teelee ñëw nga xam ne comme ñoom dañuy jàngi buñ jàngee pare rek daanaka dañuy bëgg daal di kii ñu yeewee ko bu ko defee ñun tamit ñu ñàkkante daal di fi nekk ci ñaari waxtu wala lu tolloog ñetti waxtu rek ñu daal di ñaan loolu nag moom xam naa ku nekkoon nga ko mën a jaayanteel sëriñ bi ndax sëriñ bi moom daanaka nekkoon na foo xam ne amuloon temps kon boo demee ba am ci temps nag war ngay góorgóorlu ba nga xam ni waaw amul woon jot ci lenn loolu suñu borom loolu nag bu ko yéwénalee ba ñun ñu mën cee jot kon ñun fi mu toll nii daanaka cere ñu defar bu pare rek comme dañu ci xéwlu rek bu ko defee noonu la demee kon bu ko defee heure bi nag noonu lañ ko tënk waaye nag ñëpp nañ koy jaayante rek ndax ku ci nekk ab liggéeykat la ñi ñëpp ku ci nekk yaa ngi yor métier di ci tedd di ci teral say mbokk ak say waajur waaye nag lii dafa mënta ñàkk léegi nag li ñuy jël mu tuut mu bari di ko dugal ci liggéeyal sëriñ bi loolu noonu dañ koo sàmman dañ koo jaayante ak sëriñ bi waaw dañ ko jaayante sëriñ bi ndax fi nag moom daayira sëriñ Touba la daayira sëriñ Touba la ndax lu nekk lu waay mën a def ku fi toogal sëriñ bi dañ koy yóbbu muy Sëriñ Muntaxa male moom lañ koy jël yóbbal ko kon nag kaay ma yóbbu la ci sëriñ bi moom defe naa ni ku la koy wax ma nga lay dimbale te yëgoo ko waaye nag xam ko da dul yomb Sëriñ Musaa Ka da doon wax naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën kon nag ndokk ñun biñ ci jéemee nab yi pour xam ko loolu daal moom noonu la demee. jërëjëf sëñ Maam Cheikh Mbaye jërëjëf suñu xol sedd na bu baax a baax ñu ngi ñaan suñu moom defal la jàmm ñu ngi toogoon ak suñu jëwriñ sëñ Fall di suñu sëriñ ak sëñ Maam Cheikh Mbaye ñu ngi leen di sant bu baax ci kàddu yu am solo yi di ñaan suñu moom defal ñu dégg ak topp ci barke Seexul Xadim ba lépp loo xam ne yéen a ngeen koo liggéey sëñ Touba suñu waaja suñu moom defal leen ko te boole leen ci milliardaire u Seexul Xadim suñu xol sedd na bu baax a baax kon Diop ñu dem rek incha allah du ñàkk ñoom élément yu ñu jëlaat ngeen àndandoo seen émission bii di ndaje murit ngeen ànd ak Summa TV ñoo ngi ñaan si moom defal leen jàmm ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf. wax dëgg yàlla am nañu mbégte ak kontaante lool tey ci seen teewaay bi nga xam ne ñëw nañ teew ko ci suñu biir lépp Baye Mor Dieng ànd ko ak ñoom wax dëgg yàlla bokk ci membre yi nga xam ne ci daayira bi la bokk ci ñi nga xam ne nii itteewu nañ daayira bi di dox ni ñu ko bëggee tax maanaam mu sabab lii ba indi ko fii kon Baye Mor mi nga xam ne ñoo ànd ak Summa TV ñëw fii ñu ngi leen di sant bu baax a baax am nañ mbégte ak kontaante ci teewaay bi tey jii waaw xaw naa koo sax nee naa ko nag xaw naa daa kii ndax léegi ci ngoon rek la ma woo wax ma ko mu mel ni xam naa li ne loola bett man la rek waaye xëy na li nga xam ne si yàq nañ ko moom ci ay kàddu rek jot nañ koo jàllale ba ñu koy rafetlu waaye ñun ñoo ngi rafetlu si yéen teewaay bu baax a baax ni ma ko waxee jëwriñ rek ñun daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla li nga xam ne ki nga xam ne moo nekk ca bopp ba ki ci suuf ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla na sëriñ bi yokk liggéey bi barki Seexul Xadiim fu fépp foo xam ne bëgg nañ rek télé bi egg fa rek yàlla na sëriñ bi téele seen tànk ba ne eggale ko fa ci barki Seexul Xadiim wax dëgg yàlla lii mënoon nañoo jafe lool waaye yombal nañ ko lool comme bëgg nañ ci yéen lool Baye Mor su ko defee ñu jël nuyoo bi tëgg ko sa loxo rek nga jàll ko ci gars yi nga bokkal liggéey bi ñu ngi leen di ñaanal daal yàlla suñu borom gën a yokk taxawaay bi guddal seenu fan barki Seexul Xadiim waaw ndax lii am na solo lool ndax di dox ci lii nga xam ne maanaam mooy li sëriñ bi bëgg
di wër daayira di waxtaan ak ñoom dafa am solo lool waaw xëy na nag ñun dañ ciy jéem rek waaye naa suñ daayira bi Sëñ Tuubaa rek a ci nekk luñ ci defee Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal waaw kon ñoo xam ne maanaam waa daayira bépp bég nañ ci yéen kon ñu ngi ñaan yàlla suñ borom yokk xéewal yi barke Seexul Xadiim di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo ay daayira bi Amadou Sall moom it ñu ngi koy sant bu baax waaw Amadou Diouf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gis ngeen li leen indiloon fii ci Géejawaay Médina Gounass seen émission bii di jotaayu murit di ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne sekk nañ ko jëwriñ ji ak ñi nga xam ne ñooy membre yi nekk fii ci daayira bi tawarkàlla waxtaan wi neex na am na solo waaye émission bi mi ngi noonu jotaayu murit taalibe Sëñ Tuubaa yee ko tax a jug na ngeen nu xaar ci Somo TV di ku nekk dinañ ñëw ci sa daayira sekk ak yow waxtaan incha allahu rabbi te lépp sëriñ bi lal ko kon Diop dañ naan jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba monomantewul ba beneen numéro seen émission jotaayu murit jërë ngeen jëf